بسم الله الرحمن الرحيم دي تام لو واخ جات لي nga xamni mom la بسم الله الرحمن الرحيم انا كنت ديك واخ nak men nango ta waxon ko ci masaliku jinan moy bo de tudd nga wax بسم الله الرحمن الرحيم ñaar fukion ak ben su woré ni matna bu ko ëppul bokay natale nak nga dem bay woor ni matna ñu soko defé guddi goge setan dina ca manal dara sacc ba xew xew bu bette ba deew bettel ba bala itam yep da nga ci mucc guddi goge dara dula ca dal fam do xam nako fofu ca masalik param doole ji ñene yalla bo ragale mu def la dara ngay xex bu do taxaw ci kanam nga wax bismillahir rahmanir rahim juroof ki yoon bokay def rek yalla dal dikoy noyal def ci xolam ak ragal la ak rek la da nga mucc ci mom dama meuna def dara bokku na ci yari ni bismillahir rahmanir rahim su amé ku tawat nga def bisbu ne nga jangal ko téméri bismillahir rahmanir rahim bamuy ñetti fan yalla da la dindi tawat jojé da bëgg xamni waxtu bi jant bi fenk da ngay xéet waxtu wañu noddon salatu te nga fal buñu tagu ci jakka ji bo ci tege waxtu ak fukk min to juroom du sore jant bi fenk waxtu nak nga jang ñetti téméri bismillahir rahmanir rahim bu ci jant bi téméri won ñu soko defé yalla jox na wërsuk fofu gutoon bala atna jeex itam mu defal la wërsuk ci mbax mu ngeenelam ba nga doylo bokku na ci jangale bismillahir rahmanir rahim soñu gene mu ngi taw nga dal jang bismillahir rahmanir rahim juroom ben fukki won ak ben te ñëna ci yalla safaral la sa jangoro kon yalla dal lay safaral jangoro jojé ci bis bobé ni doolu jappandi la te bari ndariñ moy nga saxal bis bu ne suba ngon nga wax bismillahir rahmanir rahim fuk ak lom ñent manam wax ko dal ñaar fuk yoon yu manki ben saxo ko nu suba ngon soko defé setan du mëna am ci yow aw yoon te yalla da lay musul ci xéeti fitna yeek bala yeek xéeti lago yeek ngam gi suuf ye bolem yoy ñu ragal may la ñu rek la sann ci yow tofel ba nga xam ko la gis bëgg na wala ko bindu bismillahir rahmanir rahim sanere won ak juroom takku ko ci neegam neeg saytane du ci dugg jinne du ci dugg te yalla da cey soti ak yu ak ay barke yu bare bare non dem on dara ñu yomb la te baax ñoo ba ag ci moom lool way bis bi jekk ci yor tam xarit bu ci bindé bismillahir rahmanir rahim te ñor yoon ak fukk ak ñet daliko tak da nga def ko ci demel ne portefeuille ba kalpe ba dal lo xamne mom do faral tagu ak mom diko yore rek kon neena yow ci sa bop ak sa wa keur li heen yaa ngi dundu dara lu bon ba dara lu ñu tagut du len laal du la laal du laal sa wa keur lool nak kon lu japp ni la bi itam day bu yomb na te am njariñ lool xaw na roog dee ibnul xaaj andina ca téwam ba ne soo bindee bismillahir rahmanir rahim téeméer yoon ak fukk ak ñeent dal di koy takk mbaa nga seet lu mel ne kalpe mbaa porte-monnaie boo xam do faral tàggoog moom nga def ko ca biir
ferme ko diko yore rek sa yu nek yalla day fak mbolam say aju may la yit worom doole yi ñene yalla dañu lay wek buñ la ñene bay dal ci sa kaw amu mel ni ngi sax ci mindeef yalla yi mala mëna wax li sa yange kër yow takku ko rek yalla mo lay sabbu ak sa soxna ak say doom ak sa alal dara du leen na lor bokku nak ngari ni bismillah arrahman arrahim mu ne sun borom ci bopam dafa waat ci teddam ak maggam ak tagam ne ku wax bismillah arrahman arrahim su fele ci fatiha ba fatiha jamat yalla yon doom rek wat na ne koko dana ko jegum ak sax ay bakaram su bari won lol ba ag ci goxi asamanit tegeet na ko jegum lam defon ci lu baxit wat na ne dana ko nangul dama lak mukkitam lam ñu woy ñu waxe bismillahir rahmanir rahim tak ci fatiha lam ñu woy dama ko lak mukk ci sawara dana ko musulit ci bugaluk bamel ak bugaluk sawara dana ko musulit ci tit mu reuy mo ne nga xamne mom la nit ni tit te bispen ci ak nga ci aju wat na ni dana ko yombalal na ngay tasse ak man ba bu ñew ci man day and ak ñama xewale sama ngeerum te mo yonante yi ak waliya ñoo lay andal bu day ñew ci man na ko dund bismillahir rahmanir rahim te dagati araf yi nga dund ba mu daru dund sin mu daru dund min mu daru ñu baña takalo do bismillahir rahmanir rahim ja ag nga tak ko nak ko def day neena yalla defal na gëlé ñu roy roy lu opput né ba jor bobu soko dëndé nonu dañuy ñaar ci yoonu ben dañ ko dëndé nonu rek dara li koy tim jang ca bismillahir rahmanir rahim anga yëna ci sel ba bismillahir rahmanir rahim jëm ak téméré yoon nga fat nak ko rew nga ko dundon tek ko ci alal jo beug rek mu yokku te barkel alal jo ko tek rek dana dal di yokko yokku te barkelu barkel ba kawé su ñortu mune baqat ar-rahman rek soko bindé juroom fukki yoon dal di koy tak dana dal di am taw yu mu bare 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 yalla sagal lay lepp luñu sip manam lepp luñu tobut yalla musal la ca mune ar-rahman daat bobu neñ ko saxo diko jang dindi yoon kanaw bo julle julik farata ba nopi te nak baña bayyi ba def ko fukki fan ak ñent de dal di gis yalla wan ko bir ñu laqo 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 bu mu ji sax malaaka yi da leen di gis ñu waxante ak mom momitam muy waxante ak ñom ñu dogo defal namu bëgg diko dimbalé ci mbolém ay mbiram loolu ku saxo baatu ar-rahman rek diko sikkar di ñu ñoon sa yo jilé ñu farata ba sulma te saxo ko ba muy fukki fan ñent yalla defal la loolu dafa mujjé baat bi ci mujju ar-rahim ni ar-rahim day soko bindé limu ñetti témer yu manki ben dal di koy tak kon day dund ngannaay mana amu len ngannaay lo xamné dañ ko jëmele ci yow bu mëna ci yow dara amul ben ngannaay bu la mëna lor mel na kon tun la jo xamné ngannaay yépp lay tunal tay boko defé sap ñoom bu tassé yow daw rek lay def duma taxaw sax ci sa kanam
day daw rek ci ciowre yalla fofu nak neena fi la yamale dagal yi mbon wax dum aju ci bismillahir rahmanir rahim